واختان سبا واختان سبا واختان سبا واختان سبا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واختان سبا جتايلا بولين راديو كبار اف ام دي باخه سبا سوني دي تي دالال كين تي بوروم خام خامي الاسلامي موي واختان تي تومب يو فاسانتيكو يو خامن دا نا جيرين جامبي تي بتيغام بي ييب. يا نفس توبي وارجعي. Sa yo yewo war nga am lulay gindi dila leralal sa yoonu jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala and len ak radio kepar fm suba bu ne bu 7h joté manam jurom ñaari waxtu ci suba ci jotaay bi ñuy wowe waxtanu suba wa ila al hisab defal waxtanu suba fi ci radio kepar fm muy sab yobbal قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yen mbokk yi ñi diglu ci waxtaanu suba ci radio Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo ndaw mo leen di nuyu di leen ñaanal yalla suba jamm di ñaan yalla yalla def jamm ci rew mi def fi nataange ak xewal mbokk yi bi moy waxtanu juroom ben fukel bi ak juroom ñent moy numéro 69 ci waxtan yi nga xamne mom lañu jaglél ndakala jam bi def ba bok ci xariti borom bi tabaaraku wa ta'ala. Kon ci waxtan yi wessu ñu ngi won ci julli juroomi julli farata yi ak téla dem julli ji bay mëna jullé ci sappé su ñëk mom lañ mujjoon di ci wax lan da ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci waxtan wi wessu ñu ñew nak ci benen buntu moy buntu nafile yi xam nga ne nit ki bo julle farata ba nopi wala leg bala nga julli farata dañuy sopp ngay nafila niki nonu ci bir guddi gi dañuy sopp ngay nafila mom lañuy tuddi julli guddi niki nonu ci yor gi dañuy sopp nafila mom lañuy tuddi julli yor ak yenen nafila ak jëmmi nafila ci bopam rek mom lu bax la moy nit ki di bari lu mi nafila même budul yi ñuy bëgg tuddu ni waye nafila yo xamne mom moy bëgg julli rek jog di julli bopam mbokk yi ñu xamne yalla day lim gëna bëgg ci jëf yi moy lu mu faratal ci ñun waye nak bo defé yim faratal ci yow ci nafila yi na ngay kurso ba yalla da di lay bëgg lolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mo ñu ko netti ki jele ko ci boromam mom lañu tuddé hadithul qudsi moy hadith bo xamné yonenti be ko netti waye yalla mo ci wax mune amul dara lo sama jam bi di ma jégué ñalo ci luma gënal ci farata yi waye nak sama jam du dañ di ma jégué ñalo moy di ma jamo ci ay nafila bama bëgg ko lolu lu jara baye xel la kon moy mbeugelu yalla gi ñuy wut moy xaritok yalla gi nekete woti nafila moy yoon wa nga xamne moy tax nit ki diko am nafila nak buñ ko waxe moy lo xamne dañ ko sop waye nikul lu war ci jambi lool mom lañu tuddé nafila motax baat bi limi firi moy ndollen maam def nga li nga wara def ba pare nak waye nak nga dolli ca mbir mo xamne dañ ne la doli ko ci boko ci mané waye nak boko ci doli wulit kenn dula ci top dara manam yalla da la bëgg ubbilat ay buntu bëgg nga gëna am tuyaaba mu dal lay yonalal ay xéetu julli yo xamne mom ngay julli wat ginaaw bi farata yi jallé waye nak julli yoy wëreelu ko ci yow moy bu la nexé nga koy def am tuyaaba ja waye boko deful do ci am ben bakkar lool mom lañu tuddé nafila nonu mu amé ci julli nak non la amé ci yenen buntu yépp non la amé ci asaka bo joxé asaka ba paré
légui nak nafi lay ci fofa moy ngay sarxé ak di dépenser ci yoonu yalla non la amé ci aj bu la nexé nga aj ba paré moy sa aju bop légui nak di aj yenen aj yo xamné nak du farata ci yow niki non umra bu la nexé nga umra gu ñëkki ba paré nak di umra wat sa yenen umra yo xamné du farata ci yow donte umra mom borom xam xam yi dañuy wuté ndax farata la wala du farata moy umra bu ñëkk bi buntu tuyaaba yépp danaka da ngay gis am ci yu ci bari day am farata am nafila yoyu fi la nit ñi rawante deug rawante sax ndax té day nit ñi ñetti catégorie lañ manam julit ñi ñetti catégorie lañ catégorie bu ñëkk bi moy al muqarrabun moy ñi nga xamne dañuy course nak jëm ci yalla course bu metti ñom la yalla yi tuddi toujours wasabiqun as-sabiqun gis nga as-sabiqun la leen tuddi moy ñom ay course kat lañ way ay dañuy raw ci lepp lu bax al muqarrabun ñoy ñi nga xamne dañ leena jégeel ñi gëna jégué yalla deuxième catégorie bi ñom la ci tuddé al muqtasidun moy ñi nga xamné ñom dañoo digg doomu troisième catégorie bi mom lañuy tuddé al-zalimun li anfusihim moy ñi nga xamné dañuy togn seen bop ñetti catégorie yoyu julit ñi ñetti catégorie yoyu lañuy doon ñi togn seen bop moy ñi nga xamné ñom dañuy bayyi ay farata manam yi yalla waral ci ñom ñu def ko day am yuñ cey bayyi di def lo xamne yalla dako aramal ci ñom manam bakkar yu mag yeek yoy dañ ci nek ba pare te duñ ko tuup di ca nor ñoñ mom lañu tudde zalimun li anfusihim masalan yi yalla faratal ci ñom da ngay gis dañ ci saggan ba ag sax ci diko bayyi nga gis masalan leg leg ñu saggan ba di bayyi julli leg leg wala ñu saggan ba ag di bayyi wor leg leg wala yi nga xamne yu faratal iki nonu yu haram yi lele nga gis ñukoy def ba pare nur ca di nan sangara te bañ ko tuup di njaalo te do tuup ñoñu mom lañu tudde zalimun li anfusihim moy togn kat yi ñoñu nak ah ku ci yalla fay la nga yaayo mom bo dem bo muytu la nga jaar ci mbugalem waye nak bo nexé borom bi mu jéggal leen ñu baña jaar ci mbugalem bu nexé borom bi mu djegel len ñu baña jaar ci bugulem waye nak comme ci fay la nga yaayo mom musiba dal la deuxième catégorie bi moy ñi digg doomu al muqtasidun ñoo ñu la yalla ne fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid gis nga kureel bu ñeek bi la ñeek tuddu ne fa minhum zalimun li nafsi moy ñi togn seen bop da di ci tek kureel bi ci top moy wa minhum muqtasid moy ñi digg doomu moy ñan moy ñi nga xamne ñoom dañuy def farata yi bayyi yu haram yi mam yalla faratal ci ñoom dañ ci gor gor luñ ci sagan yi yalla haramal ci ñoom dañ koy bayyi wala bok buñ ko defé duñ ko noof dañ koy gaaw tuubat way nak ci la ñam gor gor lu wuñ ci jima gor gor lu ci rawante ci yalla sop te wëreluko ci ñoom lol moy nafile lol mom duñ ci gor gor ñom dal buñ julé farata ba paré nak da dem nak ci seeni liggéey ak seeni mbir da fofa la ñam niki nonu far buñ joxé asaka ci lañuy am duñ nekk nak di course ci joxé waat ci yenen buntu yi yalla bëgg ko ci joxé niki nonu lepp lo xamné yalla farata nañ ko dal dañ cey gor gorlu way buñ ci paré ci lañuy am seen waxtu nak ñu def ko ci seen mbiri bop ñoñ moy al muqtasidun dane nak wo minhum sabiqun bil khairat mune amna ci jami nak ñoo xam mom dañuy course ci lu bax ci jëf yu bax yi ñoo ñoy al muqarrabun moy kureel bi nga xamne nak ñoo raw ñoy ñi nga xamne ñoy gëna jégué yalla ci aljana ñoy dëkk ci grade yu mag ya ñoñu nak ñoy ki nga xamne mom ku ca bok am nga na ngeeneel yalla lu reeyil motax mune minhum sabiqun bil khairat bi iznillah zalika huwa al fadlul kabir di moy ngeene lu reey la de ay ko am lolo koku am nga lepp ñom nak bi yalla wax seeni mbir aljana fañ fay dekk
nañuy melak oh mom dal la gëna neex ci aljana rek ñom ñokoy mom fa gëna kawé ci aljana yi ñokoy mom waye na ñoo ñu bi leen yalla tuddé dañé sulatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin néna ak kuré lañ doon ci ñu jitu ñoo mom ñaccé doon ñaccé bok ci ñoo ñu bari nañ moy ñi di course xamné mom dañuy fex rek daw jëm ci yalla waye néna ñi mujj mom ñu neew ñoo ci bok ci ñoom lool boko dé sétlu dang koy gis manam suñ jamono ji neew na nga gis ci nek nit ko xamne da fay fex rek daw jëm ci yalla di gor gor lu bu baax di fonku farata yi ak nafile yi li yalla sopp mu ci gor gor lu lol te bayyi yi yalla tere lolou neew na nga gis ko ci amna ci waye melul tolul ne comme ñu ñeek ña nañ bare won ci ñom masal bo di xol jamono yi sahaba ya ñoñu ni ñi bare du melni suñ jamono ji ndax suñ jamono ji ah nit ñi ci gëna bari nak aduna de leen di fabbi lool waye na bimu waxe ñi nga xamne ñoy deuxième groupe bi mom moy ñi digg doomu ñi han dane sulatun min al awwalin wa sulatun min al akhirin ñoñ mom ñi ci bokku ñu bari lañuy doon ci ñu jitu ñi di doon lu ñu bari ci ñi mujj ñi manam batay julli ñu bari non lañuy mel kon nit ki nak nay jema fexé bokk té ñu ñëk ñoñé moy ñi rawanté nak xaritu yalla yi nak fofu lañuy bokk moy ñoo ñi rawanté kon da nga bëgg doon xaritu yalla kon fo jaar di gor gor lu ci yi nga xamné ay nafile la yi nga xamné yalla wëralu ko ci yaw waye da ko sopp ci yaw fofu moy course bi fofu moy fi nga xamné xaritu yalla yi fi lañuy course kon bu bëgg nga bok ci xaritu yalla ye waye do course ci nafila ah Allahu aalam de ndax yalla lay joxe xaritom fum ko nexé te man la ubil yeneeni buntu yokoy amé waye nak na la leer ne tejil nga sa bop buntu bo xamné xaritu yalla yi mom man nga ne ñoom ñepp fofu mom dañ fay laal kon jéemana gor gorlu ci baril ci nafila jéemana gor gorlu ci baril bép mbir bo xamné yalla wëralu ko ci yow waye te sopp ko ci yow fofu nak nañ ci baye xel mbir mi bala mo doon loy gor gorlu na fekk muy doon lula yalla digal ndax kat ak jaamu yalla meunta doon jaamu yalla fiik yalla digaluluko yalla digaluko moy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bopam ji digaluko kon ben alquran ñew diko tektale wala sunna wala sahaba yi nga xamna ñoo doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ñew wax ko parce que ñoñu buñ ko waxe li mi wané moy dañ ko gis jele ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waye nak mënu ñu rek sax sa jaamu yalla rek di ci jaamo yalla te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalulako boba lolu moy doon luy tuddu bida ndax yonent bi mo wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad neena ku jëf jo xamne amu ci sama digal dañ ko koy delo te lolu lim ci jublu moy ay jaamu yalla lo ci def lo xamne bukut nim la ko digale wala ngay def mbir yo xamne dafa wote ak ni la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digale neena dañ la koy delo waxat ko ci ay hadith yu bare bare man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad ñene suñ mbir mi ku ci soslu ci bokul dañ la koy delo fofu ni dana ne kon ku ci soslu ci bokku nak mine ko da nga degul wolof li ci bokku ken munu ko sos parce que bam ci bokke rek la sos jeex lolou limi firi ci arab moy li nga ci sos munu ci bokk li nga ci sos munu ci bokk motax lolou ci arab mom lañuy tuddé al wasfu al kashif wasful kashif moy da ko teunk de waye djublu wu ci teunk bi motax ci benen ay ba mu nan wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana neena ngeen di ba mi wax yimi aramal mu ne ak bok ngeen di bokale yalla lu mu waccewul firnde ndax ma tanes na bokale yalla ci lo xamne da ca wacce firnde dedet ak bokale yalla du ci fa sa wacce firnde kon lolu teunk bo mu ko teunk nekul ne lu mu djublu la dedet waye lim ci djublu moy mono bokale yalla muk ba pare di ci am firnde kon ak bokale mom fu mu ñewé rek firnde mu nu ci am fi nona la demé ak sos fu ñewé rek mënu ci bokk parce que bu ci bokkon sosoko la ca bokk mom sosoko ci dang ko ca fekk kon heure bo xamé ni sos nga rek mu ne fofu rad dañ la koy delo kon lo ci sos ci diini ji maam jaamu yalla bo ci sosé dara ci diini ji rek neena dañ la koy delo lol mo tuddu bida
nit ñew ne kon wa kon sos ay montare ak sos ay auto ak yu mel non ñu ne ko bala mo tudd bi da day doon lo xamne luñu sos la lu bok ci di luñu sos la askanale ko ci diine ji ci ay jaamu yalla kon bi da duggul ci kaataru manam yi ngay takkat ci ay montare yi ak yu mel non deedee yoy mbiri aduna yi la waye bi da mo aju ci li nga xamne ay jaamu yalla la heure bo ëndé ak jaamu yalla dal mbir mo xamne da ngay ci jaamo yalla boba mom day laaj yonentibi sallallahu alayhi wasallam digal lako moy day am dalil bu fekke ni nak amoko ca lola moy tuddu bida bida nak mom yonentibi sallallahu alayhi wasallam dani dañ la koy delo motax mu daan wax ne bu daan khutba da daan wax ne li yees ci mbir yi moy yi ñu sos yees ci mbir yi moy yi ñu sos moy bitay kon lool la ci yonentibi sallallahu alayhi wasallam daldi atti mu dal ci tegaat ni bepp bida ak cyankutela lool la ci atti bepp bida ak cyankutela lool nak buñ ko xasse xam lim ñi jural moy bala ñi sonu ci ak jaamu yalla ngir bëgg ci am xarit ak yalla nañ fekk ñu dem ba woorli ku ne li ñi sonu di ci gor gorlu saxna joge ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam bu ko defee nak ñu door ci gor gor bu xasse sax nak ñu xamne mom yoon la pour jox ñu mbeggelu borom tabaaraku ta'ala subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik وعن المهالك فارجعي yeah.